mbokk yi lii ay jaaro la ay jaaro aqiiqa bu ñu waxee jaaro aqiiqa nag bari na lu muy mën a firi ndaxte aqiiqa rek tur bi dafa am solo waaye jaaro ba itam dafa war a nekk xaalis piir dafa war a nekk xaalis boo xam ne waruñ koo rax per bi itam dafa war a nekk per boo xam ne per original lay doon ak la nga xam ne mooy nekk sa biir. am na ñu koy liggéey ak xaatimu Suleymaan am na ñu koy liggéey ak xaatim boo xam ne mu nga ko liggéey si bayra mu nga ko liggéey si kaaraange ak ubbeekaay yàgg naa leen jox nag ay secret yu jëm si wàllu jaaro waaye dafa fekk ne jaaro yi ma leen présenté kenn koo xam ne daf ñuy suivre dañu topp suñu vidéo moom day yëngatu si wàllu yi moo ñëw waxtaan si ak ñun nga xam ne képp koo xam ne ittuwoon na ko te soxla ko nekkul nag lu seerul ndaxte dinañ fexe ba jàppalante seeg nit ñi ku nekk nga mën koo am si prix bu yomb moo tax ma ñëw di ko partager ak yéen ndaxte jaaro nekku ne dañuy équité jox la nga takk jaaro yi ngeen gis fii yëpp dafa am luy làmboo si biir moo xam nit ki bu ñëwee di la wax soxlaam bëgg jaaro bi day waxaale li nga xam ne mooy itteem man kat jafe-jafe bii laa am jafe-jafe bii laa am lii ak lii laa bëgg su ko defee ñun incha allahu rabi ñu xool ñun tam lañ sa mën ñu def ko nga xam ne benn dana rafet lool nga takk ko sa loxo. ku ko gis rek day am attirance mahabba waaw waxuma laa nag la muy def sa biir ak lam lay jëriñ ndaxte lii ku ko yor incha allahu rabbi doo gis tànk ginnaaw mukk si yow tànk kanam rek ngay gis loolu moo tax tey ma ne danaa ñëw wan leen ko moo tax ma ne danaa ñëw itam présenté leen ko ngeen gis ko parce que dañoo toll si jamono joo xam ne mbir yi doy na waar te fagaru moo gën faju te lii lépp lay def lii dana la aar dana la ubbi dana la may bayra dana la dimbali si côté yëpp waaw kon nag su ngeen gisee ma ñëw di ko séddoo ak yéen di si waxtaan ak yéen te yàgg naa koy def mais bii nag da see utee moo tax ma ne danaa ñëw incha allahu rabbi waxtaanee ne ko ak yéen képp koo xam ne ittuwoon na ko rek incha allahu rabbi bu ci déggantee da ngeen xam ne def nañ si tawfiix def nañ si xéwal pour ñëpp rek ku si nekk foo mënti ne nga mën ko am si prix bu yomb. képp ku ko soxla rek nañu yónnee message si numéro bu di affiché si écran bi wala mu woo ñu incha allah kon tey lii laa ne woon dinaa ñëw waxtaanee ko ak yéen ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.